94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam te leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cheikh Thioro Mbacké Cheikh Thioro de ñëpp xam nañ ko ci Pastef, xam nañ ko ci Yewwi Askan Wi, xam nañ ko ci ànd gi nga xam ne ànd na ko Ousmane Sonko. moom nag bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ ko. waaw xam naa ne nag yaakaar naa ne li ko waral mooy manifestation yi rek voilà yéen bëggoon a amal waaye daal nekk ne ki nga xam ne moom yaakaar naa ni moom taxawaayam xam nañ ko ci Pastef bu baax a baax a baax a baax ndax leader am moom ñëpp xàmmees nañ ko ak liggéey bi nga xam ne koy liggéeyal kii di Ousmane Sonko. moom nag jàpp nañ ko voilà mu ngoog kon xam naa daal mi ngi noonu réew mi daal fi mu toll ne voilà ñun ñëpp ñoo ko gisandoo voilà ñoo xam ne rek ñun lañ doon wax saa su nekk moom la ñuy wéy di wax rek réew mi li koy avancé ak li koy développé ak pour ñu mën a am jàmm faaw kenn ku ci nekk ñu bàyyil ak sa ak sa yelleef lii daal mooy am réew mi mën a tranquille mais bu fekkee parloo bi ñi di wax mi ngi feeñ mi ngi fes nit ñaa ngi koy gis ba tey rek dina nekk loo xam ne ni dafay metti lool ci Sénégal ndax Sénégal buñ ko jëlu teg ko suñu kanam mu nekk loo xam ne ni kenn ku ci nekk dañ ciy gis sa bopp kenn ku ci nekk duñ la sonal loo bëgg a def nga def ko ci yar ak teggin yaakaar naa ne wax dëgg yàlla tant que defuñu loolu daal lii rek lay indi voilà manifestation ko bëgg a def ñu leen doo ko def maanaam sa liberté ak sa àq ak sa yelleef wax dëgg yàlla lu ñu gën a dem nag ci kanam mbir yi di gën a nekk ci xam nga ay pàccoxoog ay jaxasoog yu kenn xamul parce que dañoo nungu te ànd doon nañu benn xëccandoowun dóorandoowun ba pare ñu ni dañoo bëgg a développer réew mi man daal loolu dana ma jaaxal trop te ñun ñu ni neen lañ ñun sénégalais yi ñii dañoo farfee ñiy farfee rek mais loolu kay ci leen war a mën a sukkandiku bu baax a baax ngir defar réew mi mais bu fekkee tey ji kenn ku nekk da ngay xëcc sa côté kay kenn ku ci nekk yaa ngi xam nga yaa ngi jàpp ne yow yaa am doole kenn ku nekk yaa ngi wane li xam nga mais loolu échec la